بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق digalul sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides ci kilifteefu sëriñ Kokki Alhaji Mouhamadou Xaban Diop sëriñ Makhtar Narlo directeur institut islamique de Kokki sëriñ Saliou Touré représentant xalif général des Mourides ca Thiès daaray internat sëriñ Saliou Mbàkke bu Thiès ci njiitul sëriñ Muntaxa Diop Kokki ak mbooleem jëwriñ ya mu seqal liggéey ba ñoo am mbégte di leen yëgal bisub tari alquranul karim ba xale ya mokkal alquran baaxoo at mu jot ca daara ja dimanche ñetti fan ci weeru juillet 2022 15 quartier Grand Sandi ca buntu daara ja bis boobu nag 9h la ñuy tàmbalee dalal gan ña 10h ci suba ca la xale yay tàmbalee tari alquranul karim ca kanam waroom xam-xam ya ak kilifay diine ya ak kilifay aada ya ca kanam seen waajur ya ak soppay alquranul karim ñu di leen teral di leen sargal bu ñu demee nag ba 13h ca la ñuy def conférence bu mag ba sëriñ Makhtar Kébé moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké mooy def waxtaan wa bu ñu demee nag ba 14h julli bernde bu ñu noppee sant mbooloo ma soññi leen ñaanal leen yewi leen ñu ngi koy yëgal njabootu xadimu rasul seex yoon bi kilifay diine yi ak kilifay aada yi képp ku yëngatu ci jàng alquranul karim ak di ko jàngale mbooleem way juri dongo yi ak dongo bu mës a jaar ca daara ja soppay alquranul karim xarit yi soppe yi wëlëre yi dëkkandoo yi ak am ci jàmm yi ku ci bëgg ay leeral nag mën naa jokkoo ak jëwriñi daara ja sëriñ Muntaxa Diop 77 152 92 92 77 152 92 92 ñoo nga ñaan képp ku teew ca bis ba laqi ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim internat sëriñ Saliou Thiès ku fa dem ngir dagaan alquran yaru laqe fa ndam internat sëriñ Saliou daa ami cër jàng ak jàngaleeg yare dong nga ko ñor Muntaxa Diop sa tub kokki daara la xam moo di aada ak cosaanam ya kenn du ko jam alquran gën ji téere la feesa ku yiw te nga neelam ya gàcceel li waame di taw alquran leer ga faw xon na jant bu sar guddi ak bëccëg boo lay njëriñ te du lor alquran dana jur barke teg cay ngërëm dana tax cam so xeebu yilif ay dëkkam alquranul karim de garab la ci xol dana ful ngëm sabab leer di jur xel mu dal alquranul karim ay defar àdduna te jullit bu ca ngoy faatu dem ajjana alquran bay jagal mi sa soo di la way ngir di ñaan pajuk aajo di muslu ci ay alquran lu mu woote ku mën na nga dem dana jur texe fii ak texeeg fanu jëm الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم